asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu yéen ñi safoo di seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu am mbégte rek ñëwaat ak yéen ci jamono ji nga xamante ne coow li bëri na li waral coow li nag buñ ci duggee di ngeen ko xam te ñu toog ak suñu mbokk oustaz benn sénégalais da nga xamante ni réew mi di ko jaral mu am lu ko métti ci réew mi rawat na doxalin bi ak li waral coow li temps yi yëpp dégg ngeen ko wala ci wàllu nguur jigéen li ci mujj rek mooy barki démb fale ca Karak Baobab ci kaw néegu yàlla jàkka ja am ay nit yu fa dem te def naka sa du noonu loolu fekk aussi waa ànd sàmm jikko yi di xeex ngir ñu criminaliser li nga xamante ne mooy ngóor jigéen ci Sénégal loolu mu nekk nag coow li nga xamante ne boobu ba léegi nit ñaa ngi ci di fàttali rek woote bi nga xamante ne ànd sàmm jikko yi woote na ko le 20 janvier bii di ñëw incha allah taala na ko ñëpp waajal xam naa dañuy dénk suñu mbokk mi rek kàddu gi mu présenté wu ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax di am mbégte ci Salam Info dëgg fa yàlla ñu ngi siy kontaan bu baax a baax parce que li ngeen di def am na solo lool kon nag su ko defee rek dañuy nuyu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi di leen wax ne tamit tey dañoo ñëwoon rek pour participer tamit wax suñu xalaat ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi. kon mën nga baaxee nit ñi sa tur ñun ñi xam na kan mooy wax ak ñoom. waaw ñun moom alhamdulilah rabil alamin man maa ngi tudd Papa Lamine Diallo dëkk fii Maris wax dëgg fi yàlla nekk xale ba pare xam nga nit boo nekkee xale da ngay bëgg lu baax waaw dañoo nekk ci jamono joo xamante ne nag dafa nekk jamono joo xam ne dafa yàqu daanaka ñaawteef yi dafa bëri ba pare lu ñu gën di dem muy gën di bëri waaw loolu nag lañu bëgg a ñëw daal ñu waxtaan ci daal nga xamante ne lépp luñ ciy wax rek bu fekk mu nekk loo xamante ne dina jëriñ daal askan wi daal wax dëgg fi yàlla. ok Mamadou Lamine Diallo ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci aussi opportunité bi Mamadou Diallo boo déggee coowal ngóor jigéen lan lay def ci yow. waaw day nekk loo xamante ne dafay métti parce que dañoo nekk ci jeunesse boo xamante ne dañoo gis ne ñaawtee bi léegi dafa commencé bëri ñaawtee bi dafa commencé bëri ba léegi maanaam détourné nit ñi dafa commencé bëri ba pare imaan beeg tawfiq bi nga xamante ne moom mooy nekk ci xolu doomu aadama yi boo xoolee dafa maanaam ci léegi dafa commencé yàqu daal jikko yi dafa commencé yàqu ba pare nga nit ñi léegi yaratuñu parents yi yaratuñu ba pare ak technologie bi fi mu yem daanaka loolu moo gën a sooxe mbir mi mais daal dañuy ñaan yàlla daal lii nga xamante ne daal mu fiy bëgg xew ñu ñaan yàlla daal mu bañ fee xew daal parce que bu fi xewee rek suñu doom yi di ñëw ëllëg dañuy am problème te bëgguñu tamit xam nga bëgg nañu daal réew mi ñu bàyyi fi li nga xamante ne ñii ñëw ëllëg bu ñu ñëwee dinañ xam ne ñi fi nekkoon bàyyi nañ seen waar. bu ñu méngalee jamono bi ñu gën a nekk ndaw xëy na lu néew lañ ko doon dégg ñu ñëw ba heure bi fekk ñu commencé nañ nekk ay mukkalaf commencé dégg coowal ngóor jigéen jamono bi nga xamante ne kenn ku nekk yaa ngi xalaat sa ëllëg bu njaboot ñu commencé léegi dégg wala coowal ngóor jigéen coowal lesbienne dem ba sax nit ki lu jafe woon la nit gis ko mais léegi da nga dem ba gisal ko sa bopp. waaw loolu dafa nekk loo xamante ne xam nga mooy li ma la doon wax sànq rek jikko yi ñoo yàqu parce que parents yi dañoo dégager seen responsabilité bu njëkkaan boo xoolee dafa am yu bëri yoo xamante ne pour nga ko doon gis sax problème la mais léegi dafa dem ba maanaam léegi nit ñi yaratuñu seen doom yi daal dañoo dégager seen responsabilité te suñu bu ñu amee lu ñu gënal nit ñi parents yi nañu delluwaat si ginnaaw yaraat seen njaboot yi parce que dafa am loo xamante ne bu nekkee jullit la parce que yàlla dafa am lu mu wax te loolu yàlla wax loolu du deñ yàlla dafa am loo xam ne da ko wax boo xoolee jamono yàlla yonte yàlla loolu mbir moomu noonu foofu la ko yàlla njëkk waxee ba ñooñu yàlla da leen a alak kon ñooñu noonu tey ñooñu yàlla alak tey ñun ñi tamit mun na yàlla mun loolu noonu ñaanuñu ko yàlla tey mais buñ ko bàyyee mu xaw a mu jàll nii rek après ëllëg tamit yàlla tamit daf ñuy laaj da nga xamante ne lépp loo doomu aadama lépp loo fi def rek parce que yàlla daf ñu fay wàccee pour ñu maanaam ñu koy jaam kon wàcce wuñ fi pour ñuy def naka su dul noonu wala ñuy nekk fii di tappale wala yooyu noonu mais daal nañu gën a góorgóorlu daal ba nga xam ne xeex bi nga xamante ne waa ànd sàmm jikko yi ñu ngi koy xeex képp koo xamante ne jullit nga ngay doomu aadama da nga see war a participer parce que njëriñal àdduna bi yëpp la njëriñal Sénégal
waaw parce que am na yeneen foo xamante ñu ngi ko fay daganal te excédul fii mais comme nag ñu ngi koy ruumalaat naan am nag amuloo ko la yooyu noonu nañ ci xar suñu tànk tubéy daal ba nga xamante ne ëllëg yàlla du ñu mere. voilà donc laata ñuy dugg ci wàllu xeexu sàmm jikko yi taxawaayu ndaw ñi ci wàllu homosexualité au Sénégal taxawaayu ndaw ñi nan lañ mën a war a mën a def pour mën a moytu phénomène boobu noonu ak parents yi aussi naka lañ mën a def seen ndaw seen doom yi duñu soobu ci lu mel noonu. waaw mooy comme li ma la doon wax rek xam nga parents yi léegi daanaka maanaam da ngay gis xale bu ndaw sax da ngay gis xale bu ndaw nga jox ko téléphone ba pare dafa am yu bëri yoo xamante ne ñoom buñ koy gis daanaka rek nit ki loo gis rek maanaam bu yàggee tuuti da nga ciy teg sa bët yàqute boobu yàqute jamono bi nga xam ne jamono ji dafa yàqu boo xamante ni ak comme technologie bi dafa avancé yu bëri daana ko woon gis mais boo xoolee léegi da leen a yomb parce que dafa am fooy dugg boo fa duggee nag dafa am yu bëri yoo xam ne da nga koy gis léegi nag su ko defee boo ko gisee maanaam da nga koy bëgg a jëfe mais gis naa xam naa ne daal parents yi daal mooy li may waxaat rek nañu gën a sàmm nañu gën a veillé ci seen doom yi gën a bàyyi xel ñu xam ne lii nii nekkul lu baax di xool ci lu ñuy dugg des fois ñuy def ay enquête aussi ci comportement bi surtout ci solo yi jamono solo yi xale yi. waaw mais boo xoolee léegi xale yu góor yi yàlla ma yàlla baal nii léegi da ngay gis ne dëkk bi dafa yàq parce que da ngay gis ay xale ay peew la ñuy sol léegi di rocc ay tun di melestiku xam nga am na yoo xamante ne góor moomu ko góor da ngay def yëpp góor da ngay nekk góor waaw góor da ngay nekk góor. est-ce que loolu nekkul aussi fuite de responsable ci parents yi nga gis sa doom muy génn ci biir kër gi ngeen di bokk añ di bokk reer nga gis ko muy doon ci ay duñam di def ay manières yoo xamante ne yow est-ce que loolu aussi itam parents yi ñu ngi bàyyi seen xel sàmm bi ñu leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala digal ñu sàmm seen njaboot. waaw dafa xam nga yàlla moom mooy lu mu wax rek waaw doomu lu mu tudd waajur bu ne sàmm nga ëllëg yàlla dina la laaj nan nga doon sàmmee say njaboot mais sàmm gi xam nga léegi comme lu mu wax rek parents yi dañoo dégager seen responsabilité parce que tamit dafa monde bi dafa am fu mu egg foo xamante ne bu njëkkaan da ngay gis nu mu tudd waajur balaa muy tëdd day dugg si néegu doomam yépp xool nit ñi est-ce que tëdd nañu wala tëdd nañu mais léegi boo xoolee ak fii jamono ji toll xam nga lekk bi dameetul noonu dëkk bi métti na parents yi maanaam da ngay xëy yow boo xëyee sax li ngay njëkk a lijjanti mooy nooy def ba dem lijjanti indi say doom maanaam doo xam sa doom si lan la nekk maanaam yooyu noonu bu demee ba fees ci sa bopp bi rek daanaka yow da ngay maanaam say doom doo leen talal léegi da nga leen wax ni mbedd baa ngi noonu léegi nag nit nag boo ko bàyyee ak mbedd bi nag moom daanaka yeewi nga ko day def naka si dul noonu rek day mel ni comme kuréel rek mooy li ma lay nit ñi nañu gën a delluwaat ci seen diine gën a xam parce que nit boo xamee am na yu bëri yoo xamante ne du la mën a fànq daal du la mën a yóbbu voilà donc ñu nekk di ci ko coow jamono ñi ay fan ak ñu koy coow waa ànd sàmm jikko yi nekk ay kuréel yoo xamante ne ay kuréel yu bëri lañu boole ñu nekk ñuy xeex ngir ay valeur ci dëkk bi maanaam li nga xamante ne day sàmm dëkk bi ci ay valeur ñoom ñu proposé benn loi bu nga xamante ne moom moo war a criminaliser maanaam ngóor jigéen maanaam ñu jàppee ko ne képp ku def ngóor jigéen wala ñu jàppale ci ngóor jigéen maanaam comme crime la day mel ni yow da ngaa rey nit wala leen maanaam sanction yi daal day nekk sanction yu diis député yi nag jël loolu daal maanaam rejeté ko. waaw mooy seen Ablaye mooy li ma la wax rek dafa am loo xamante ne yàlla moo ko wax bu pare te nit ki boo bàyyi li la yàlla sant rek daanaka yow maanaam yow day mel ni bokkutoo ci société bi parce que yàlla lu mu wax rek looloo am ñun bu nu toppal li nga xam ne loolu la yàlla wax kon daanaka am na yu bëri yoo xamante ni duñ ci am problème mais waa ànd sàmm jikko yi moom dañ leen di sant di leen gërëm parce que ñi fa nekk ay nit ñi ñoo xamante ne ay nit ñu bëgg seen réew lañu ay nit ñu xam seen bopp lañu ay nit ñu am valeur lañu parce que tey bu leen neexoon ñoom noonu mënoon nañu parce que dafa am loo xamante ne ñëpp ñoo ko bokk ak li nit ñoo xam ne kenn moo ko bokk mais xeex li ñoo xeex nii sénégalais yëpp maanaam képp koo xam ne nit ku ñuul nga maanaam ci nekk Sénégal yow da nga war a bokk ci biir xeex parce que boo xoolee mbir mi ñoom déposé nañ ko jox ko waa assemblée dem tëjoog moom wax ci li nga xamante ne loolu la ci war a wax mais lii dafa nekk loo xamante ne lu ñu war a criminaliser dañ ko war a criminaliser ba nga xamante ne ëllëg ku ko def comme ni ñu def kii de bétail bi nga xamante ne boo sàccee ñu daal la boo violé ñu daal la. voilà yooyu noonu nag gis nga biñ koy criminaliser dañu ko yóbbu ba assemblée ñëpp dégg ne président wax na si ñu validé ko beneen bi nga xamante ne moom mooy wàllum viol bi tamit la même chose kon bii nii ñoom biñ leen jébbalee dossier bi rek dañ ci waroon a wax li nga xamante ne
moom te surtout xamante ni askan wi ñoo ko soxla. waaw askan bi moo ko soxla te ñoom askan lañ fa nekkal. waaw askan bi lañ fa nekkal mais nag boo xoolee comme bi ñu demee ba nga xam ne verdict bi génn na dañoo xool ne ñii wax dëgg fa yàlla nekk luñ fi askan bi seen bopp lañ fi nekk ak seen intérêt personnel te dafa am loo xamante ne nag wax dëgg fa yàlla bu fekkee ne jullit nga te nga mu leeral na yow jullit nga da nga war a doxalin jullit parce que ñee nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ku ci mel ni Moustapha Niasse moom mag la te mag la ba pare tamit moom boo xoolee li ko deseti benn baa ngi ci kii bi ñaanu ma ko beneen baa ngi ci ginnaaw kon su ko defee dafa am loo xamante ne boo maanaam daal dund na lu mu waroon dund daanaka ci wàllu jeunesse ak ba ma nekk mag léegi tey mën nañu wax ne dafa waroon dem retraite sax dafa waroon dem retraite dafa ko mais di doolal parce que nag dafa am loo xamante ne nit bu la joxee dara rek bu la joxee dara am na foo xam ne foofu la lay teg su ko defee ku la abal bët da lay moo lay wax ngay xoolee kon ça veut dire dafa am ay intérêt yoo xam ne day nekk si ginnaaw intérêt yooyu noonu nag bu nekkee si ginnaaw nag ça veut dire munoo bañ mais daal ak lu ci munti am daal nañu continuer xeex ko rek ba nga xamante ne keroog yàlla ñu ñaan yàlla may ndam. waaw ñu gis ci xeex bi njiitu réew mi barki dem rek ñu invité ay dalal ay imam foofu ca ale ba dégg nga kàddu yi fa yëkkati nee na ñu ànd sàmm jikko yi ndax moom lay joxoñ baaraam ne dañ koy jaxasee ak askan wi dem ba sax am imam yoo xam ne dañuy fut ba sax di wax ne di jaxasee député yi ak nit ñi di jaxasee nguur gi ak nit ñi ci wàllu ngóor jigéen noo jàngatee dalal bi nga xamante ne njiitu réew dalal na fay imam yooyu ak kàddu imam yooyu ñëkkati kàddu njiitu réew mi ci imam ci ñoom sàmm jikko yi. waaw man de li ma ko jàngatee dama jàpp ne président bu waroon invité wala muy dalal yaakaar naa ñoom Ababacar bu la war a dalal ñoo xamante ne ñoom da lay leen ñii nii xam nañu mbir mi maanaam waaw wala acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo porté xeex bi pour man ñoom la waroon dalal mais ñi mu dalal nii wax dëgg fa yàlla bon ak suñu xalaat bu gàtt jàpp nañu ñoo xamante ne la bon pour man sama xalaat bu gàtt ñoom damaluñ fa woon askan bi peut-être seen intérêt bopp moo leen fa damaloon wala tamit mbir mi ñoom peut-être amaana xamuñu si lu bëri mais dama jàpp ne tey bu fekkoon ne président dafay dalal ñii ma la wax ni sànq ñoom Ababacar wala ñoom Makhtar Sarr ñu si mel noonu ñooñu lay dalal parce que bu leen dalaloon tey amaana duñ fa jëlee leneen loo xamante ne parce que moom day wax ñoom ñu dégg parce que jàng nañu xam nañu nga xamante ne loolu lañu maanaam dañ fay demal pour askan bi duñ fa demal seen intérêt bopp mais ñee nag dama jàpp ne bon dañ fa demal seen intérêt bopp mu leen fa yóbbu ba pare tamit dañoo nekk ay mag ñoo xamante ne dafa am loo xamante ne boo koy def da nga si war a xool sa diggante suñu borom parce que xam ne ëllëg am na loo fa wax rek ëllëg di nga ko waxaat kon nag loo fay wax rek na nekk loo xamante ne ëllëg buñ la nee pàkk ne la lii yaa ko waxoon nga ne lii kat moom maa ko waxoon waaw. mais man le président de la République Macky Sall mu ngi nee na moom wax na li mu ci wax bu pare Obama ñëw fi mu wax dem na encore fële ca bitim réew wax na li mu fay wax maanaam daal nee na man tànk mu ngi fi du ñu dooleel góor jigéen Sénégal ndax loolu doy na la. non loolu moom wax dëgg fa yàlla pour man loolu doyut pour man sama xalaat bu gàtt pour man loolu doyut parce que ñu génn rek ne man de Obama ñëw na fii wax naa ko li mu koy wax nee naa ko tànk maa ngi fii du am keneen ñëw na mën na ko ni dee na pour man loolu dalul sama xel ba pare dalul xelu Sénégalais yi parce que dafa am loo xamante ne man tant que mbir mi bu fekkoon ne ñor na ko à 100% ni mu criminaliser kii bi nii rek noonu la koy def parce que dafa am loo xamante ne comme li ma la wax rek bu nekkee jullit nga amul benn intérêt maanaam bi fi Obama njëkkee ñëw naan ko ñun mbir mi duñ ko daganal parce que ñun dañoo am ay réalité waaw suñu maam yi fii la ñu tëdd dañ fi am ay mag ñu baax ñoo xamante ni bàyyiwuñ fi lu bon kon képp koo xamante ni da nga ñëw da nga war a jaar si ñooñu nga xamante ne loolu lañ fi bàyyi su ko defee ëllëg boo dajeek ñooñu doo rus mais président moom dañ koy gën a ñaaxaat ak mu gën a bàyyi xel ne lii nii dafa nekk combat boo xam ne du combat caaxaan te sénégalais yi tamit ñoom instant bi ñu ngi koy bàyyi xel te tamit am na le kii nu mu tudd le 20 février place de l'Obélisque fii nii incha allah ñu ngi fay woo ñëpp bu waxtu bi jotee ba xaw ma 16h 9h ba 15h ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu génn comme nañ ko defee bee passé waaw ñu génn 23 mai bi ñu ñëpp génn def mobilisation ñëw fa ñu yëkkati lañ fay yëkkati parce que xam naa ne gis naa ne combat bi moom ci kanam lay jëm tant que amuñu si ndam du ñu bàyyi waaw mais loolu daal mooy lu nga xamante ne daal moom dalal suñu xel daal loolu muy wax noonu daal yaakaar naa dalal suñu xel waaw. ñu gis ne rek ci combat bi am na ñoo xamante ne ñuy dem di plateau télévision yi rajo yi di jéem a dalal sàmm jikko yi
di jéem a sosalaat di wax te jël ay yenn kàddu di ko teg ci ñoom Babacar Mbuub ak ñeneen ñi di wax naan am na leneen li ñu war a woon a xeex doog a dem xeex loolu. non c'est que xam nga dafa fii li ñu war a xeex dafa bëri mais bii nii da cee bokk dafa nekk si dafa nekk accès boo xamante ni dafa nekk accès bu sensible am na yeneen yu ñu war a xeex mais yooyu ñu koy xeex mais bii nii dafa maanaam da leen a soxal xam nga mbir bu la soxalee da nga koy xeex mais yooyu noonu pour man yu kàddu yooyu noonu pour man waruloon jib ay am na loo leen war a xeex ak lu ñu war a xeex bu ñu xeexee bii nii amaana mën nañu xeex yeneen parce que am na yu bëri yu fi nekk yoo xamante ne war nañ ko xeex mais bii nii dafa nekk loo xamante ne dafa sensible dafa nekk loo xamante ne yàq day lu mu yàq maanaam day yàq réew nguur jigéen dafay yàq réew dañ la ne sax yàlla dafa ne la fu mu jaar bu fa jaar boo ko joxee ndexu maanaam yàlla di maanaam boo jullee ñaari xaw ma ci nu mu tudd 45 jours yàlla du la ko nangu mais kon loolu da lay sëñ Ablaye dafa nekk affaire boo xamante ne affaire bu métti la te buñ ko bàyyee nii mu jàll ëllëg tamit yàlla dinañu wax ne dinañu ko laaj. ban appel ngay lancé ci kilifa diine yi ak jeunesse yi. waaw li may lancé kilifa diine yi mooy que ñu gën a yenn parfois bu yenn problème yi amee. parce que gis nga ne après bi affaire bi amee ku ne ñoom sëñ Mountakha ñoom ñeneen si maanaam kilifa diine ku ne da nga signé am na ñu naan non kilifa diine signé wu ñu ne leen di sosal ak yooyu ñooñu nag en même temps dañuy war a di parfois bu mbir amee da ngay génn wane ne kat man lii ma signé woon man maa ko signé woon. voilà maa engagé signé ko su ko defee ñoom dinañ xam ne kat ñii nii ay kilifa diine ñoo jóg engagé wu signé affaire bi waaw loolu daal laa xamante ne daal maa ko jikki ba pare di gën a ñaaxaat ndaw ñi ñu gën a bàyyi seen xel te xam ne àdduna day lépp loo gis àdduna rek day jeex koom-koom bu mu la ko jaral oto yu rafet ak yooyu noonu yëpp bu mu la ko jaral parce que amul benn njëriñ amul jeexantal daal waaw ñu gën a góorgóorluwaat toppaat suñu diine waaw gën a joxaat mag ñi cër waaw gën a vigilant gën a bàyyiwaat suñu xel si réew mi xam ne ñun ay Sénégalais lañu te dañoo war a bay suñu waat si réew mi. ok Salam TV mu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay jaajëfal sëñ Ablaye bëgg nañu bu baax si invitation bi beeg li ñuy ñaan yàlla nag lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñër Sénégal bu ñu juumee nag xam ne tamit bëggoon mu rafet rek moo taxoon asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. voilà kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax seen internet.